ci deug deug ma ngi len koy wax ku jaar fenen fudul ci buntu geti gi koku sacc la say say la waye ki jaar ci buntu bi moy samu xar yi wattu kat bi dina ko ubil buntu bi xar yi deug batam xar yi mu mom nak bu ci nek dina la wo ci sa tour ba nopi nga top ko ci biti sam bi bu genné yi mu mom yépp dina len jitu ñu top ko ndax te xam nañu batam waye du ñu top jambur dañu koy daw ndax te miñu ñu batam yesu misalam na len lolu waye xamuñu limu len doon wax nonu yesu newat ci deug deug ma ngi len koy wax man may buntu geti gi ñimi fi jitu ñepp ay sacc lañu ak ay say say waye xar yi deglu wuñu len man may buntu bi ku jaar ci man di nga mucc di nga mëna dugg ko genn di nga amit mboy go mëna foré sacc bi mom day sacc ci rek di ray ak di yaq man dama ñew ngir nit ñi am dundu ba nek ci natangé man may sam bu baax bi samu bu baax bi day joxe bakanam ngir ay xaram ki du sam bi tay liggéeyal xaaliss rek waye momul xar yi bu séné bukki day daw bayyi fa xar ya bu ko defé bukki ba dal ci cioggal ja japp ca tasare ye ca dess bobu surga day daw ndaxte xaaliss rek lay liggéeyal falewul xar ya man may sam bu baax bi ni ma xamé bay bi te bay bi xamé mani nonu la xamé samay xar te ñoomit ni lañu ma xamé te it kat dina joxe sama bakkan ngir xar yi amna yenen xar yu bokul ci gett gi warna leene indi ñoomit te dinañu deglu sama baat ben ciogalay am ak ben sam bay bi bëgg na ma ndax te damay joxe sama bakkan ngir jëlaat ko kenn du ko jëlé ci man ma koy joxe ci sama ciobaray bop amna it sañ sañu joxe ko te amna sañ sañu jëlaat ko lolou la ba sama bay sant kaddu yoyé ño feewela wat yewudi ñu bari ci ñom naan dafa am ay rab dafa dof lutax ngeen koy deggu waye ñeneen naan nit ko am ay rab du waxe ni ndax rab man na ubbi beuti gumba am bes ñu doon magal ci Jerusalem bis bañu sédé la woon kër Yalla ga ci jamono sédd la woon yeso nga woon ci kër Yalla ga di doxantu ci biir veranda bu Suleyman yewute wër ko neko kan nga ñuy dund ci kumpa bo dé almasi bi wax ko mu leer yeso tontu len ne wax na len ko ba nopi waye gëmu len jëf yi may jëf ci sama turu bay ñomay sédé waye gëmu len ndax té bokku len ci samay xar samay xar dinañu dégg sama baat xamna leen te ñu ngi may top dama leen di jox dundu gudul jeex duñu sanku mukk te kenn du leen jëlé ci sama loxot bay bi ma leen jox mo gëna mag lepp te kenn mënu la jëlé dara ci loxo bay bi man ak bay bi benn lañu yow ri dal di foraat ay xeer bu ko sanni ngir reey ko nonu yesu ne leen def na ci seen kanam jëf yu baax yu bari ci ndigalu bay bi ban ci jëf yoyu motax ba ngeen bëgg ma sanni ay doj yow jëne ko jëf lu baax taxul nu bëgg la sanni ay xeer waye da ngay soufé turu yalla yow nit rek nga ba nopi di def sa bop yalla yesu tontu ne bind nañu ci seen téré yonne yalla neena ay yalla ngeen yalla woyé na ay yalla ñi mu yonne kaddo te xamna ni kenn mënu la randal waxi yalla kon nu ngeen mëna waxé né damay soufé turu yalla ndax li ma ni domam la man mi yalla tann yonnima ci adina su ko deful sama jëfi bay bu leen ma gëm waye suma ko défé bu ngeen ma gëmul sax gëm leen bok samay jëf ngir ngeen xam té nangu né ma ngi nek ci bay bi té bay bi nek na ci man ñu diko wuta jappat waye mu bayi leen fu dem yesu genn jallat dexu yordan tok fa yaxé dan sobé ci ndox bu jëk nit ñu bari ñew ci mom té naan yaxé deful ben kéman waye limu wax ci ki yépp deug la nonu ñu bari gëm ko